moo nekk ci njëmbat mi léegi sëñ Digal na nga def waaw léegi dana bëggoon rek maanaam nga wax ñu maanaam njëmbat bi maanaam ni muy demee ak dana gis tamit yow saa boo jëmbatee mango yi di dagg xob yeeg yooyu tamit ñu bëggoon xam loolu ak maanaam tamit njëmbat bi bala mel daal ba aw yoon. gis nga ni ma koy dugalee. waaw. boo ko dugalee ba tekki mot suuf si nekk ci biir toile bi. waaw. moom la ñuy bañ mu toj. waaw. suuf soosu moo gën a riche si suuf nekk. waaw. moom la ñuy bañ mu toj te buñ ko dugalee dañ koy dëkk bés bu baax. bañ mu jël ngelaw. jëlee ngelaw rek xam nga du ci baax quoi. moo tax ñuy waral ñuy bës nii ñu pare dañ koy dëkk. dëgg bi da koy damee ba mu wow. dëgg la air bi lañ ciy daw. dëgg la feu yi dañ koy wàññi fu mu toll nii feu yi soxlooguñu ko. waaw. garab bi ren yi lañ bëgg mu jàpp. waaw. feu yi da koy sonal rek. waaw léegi feu yi moom lan la ci gàllankoor. lii lu ren yi nar a naan. feu yoo koy naan. chef bi. waaw. moo tax lii yëpp dañ koy jàpp. waaw léegi dina am tamit maanaam branche yoo xamante tamit la ñuy woowee des branches gourmands. waaw mooy branche yi nga xamante ni maanaam lu war a yéeg ci kaw rek day jàdd ci ñoom. waaw te loolu mooy téye plante bi. waaw loolu tamit moom la may sa njàngat. waaw moo tax ñuy éviter yi xam nga fi mu toll nii bu ñu daggee fii. dañuy bañ gaañ plante bi. waaw. bii duñ ko mën a dagg. waaw. mais ay feuilles moom yëpp la ñuy jël. dëgg la kon ñu ngi nekk ak Ndigal Faye ak sëñ Cheikh Ngounda bi nga xamante ne moom mooy jëriñu daara ji moom it moo nekk nii sëñ bi ñoo lay ziar bu baax. di la ziar. waaw yow moom gis na ni léegi yaa nekk jëriñu daara ji ginnaaw bu ñu yeewee Cheikh Ndiaye sëñ Cheikh Ndiaye waaw kon tamit noo gisee jëmbal bi ak tool yi. ci liggéey bi ci gars yi di arrosé rek ak jëmbat maanaam yii lañ gis ay yëpp ay jëmbatum darkasa la yii lañ programmé pour def ko ci clôture bi yëpp mango yaa ngi nii. daa Badara ñu ngi ziar dëgg tey bëggoon nag maanaam wax ñu tuuti rek ci njëmbat mi ak tool bi ak yooyu noonu.